bismillahi irrahmani irrahim ñu ngi woon ci xasaayid yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu nee na ku mokkal xasida ak ihfas li wajhikal karimi kullaman bam jeex dayatam ak sa dayat jaxasoona te dootuñu tàqaliko wax ju neex a dégg te naqari dégg képp ku deretam jaxasoo deretam doo tàbbi sawara mukk waaye cey boo mooy yàlla subhanahu wa taala faaw mu raxas la ba nga set wicc. bari na loolu yu ni jàmbat te li ko waral dañoo boole Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu ak lu bokkut ak moom. sëriñ bi léppam leer la ku laal ci ak lëndam dara faaw nga gis ko. fi mu ne am na yëf yoo xam ni ku dul am murit la gën a jig ci am murit wallahu aalam. am na ku ñuy wax Sëriñ Ceerno Siise bi mu gisee li kulli man biya taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa da ko laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaara lahu ndax loolu daa matale am ñenn la mu ni ko képp ku sukkul jébbalu siiw na. mel na ni kon li ñu war a xam mooy ndax aju nañu ci moom bu wér bay dugg ci loolu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu nee na bu ñu jàng sama xasida yi ku koy xerawlu fa ngay faloo doo ko fekke waaye ku ciy dugal leneen fa ngay follikoo doo ko fekke siiw na. xerawlu mooy diglu ak teelu. su ko defee nañu xam ni xasida ak alquran ak hadis am nañu ak wuute lool te mën naa xam. loolu moo di alquran sori na kaw lool ku nekk noo koy jànge noonu nga koy fekke. ku ciy caaxaan muy say caaxaan ku ciy dëggal muy sag dëgg. naka noonu hadiisu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa ñëw ngir leeral alquran ak fi ñuy jaar ba mën a yéeg ba xam bëggu sunu borom. xasida yi sëriñ bi xaadalahu allahu maxtaar lahu daa ñëw ngir tënk la téye la saxal la ci bëggu sunu borom ak melo mu bëgg ku ni mel. moo tax mu mel ni ku la yar. li ko waral ki mu jugee ci moom daa sës ci boroomam luy jugee ci moom it noonu. moo tax teggin yu ñu war a jox xasida yi moo war a ëpp yu ñu jox alxuraan ci bu wér. su ko defee li ëpp ci murid yi loolu yi duñu ko xam ba tax ñu bari di am ay lor ci àdduna te fekk lépp ak ñàkk teggin moo ko waral wala xiyaasu billahi taala. am na ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo masa wax loo ci jublu booba da jàng alxuraan mu ni ko bëgg a dem àjjana mu ni ko xay na waaye bu dee sama xasida yi danga ko am. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo sunu borom da koo may ci ay mbindam loo xam ni du ko wax ñu bari ngir bañ am kuy loolu ci moom. te fi mu ne lépp lu baax sunu borom da ko koo defal ci biir mbindam wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na bu ngeen xamoon fa ma jëlee xasida yii da ngeen ko fonk. wutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox. siiw na. am na itam ay nettali yuy feeñal ni kafe mooy deretem. lu mel nii boo ko déggee li nga ciy tegtaloo mooy sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo day seet loo xam ni bu ko waxee ci màggal yow mi koy dégg mu wóor la ni loolu màgg na. muy waxee foofa ngir nga mën a màggal li mu bëgg a nga màggal ko ak ngir nga mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg. fi mu ne bu ñu waxoon lii mooy karawu Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaloo xel du xalaat di ko teg fi suuf wala nga koy def nenn. naka noonu la mbind mii ñuy jàng wallahu aalam. am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu ni ko damay jàng say xasida waaye damay faral di gént di nekk ci jaww ji mel ni ku ciy naaw. sëriñ bi xaadalahu la maxtaara lahu ni ko boo ko bàyyiwul noonu la ñuy def ak yow ba àjjana. li ñuy njëkk a jàng te war koo xam moo di xasida liggéeyub jàmbur la wala ñu wax ni tabaxub jàmbur bu àgg la. ku ci bëgg a dugg day mel ni mënta ñàkk nga topp ànd ak sopp. su ko defee ñaar yooyu yi bu amee dañu lay yóbbaale ba nga àgg ci lu dul benn nax-nax. loolu mooy li sëriñ bi jubloo leeral kooku. ki ñu yóbbaale war nay moytoo yëg boppam ci lenn
tey doo loolu léppam ca ka ko yóbbaale wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo nee na ku sax Tuubaa tey jàng alxuraan ak sama xasida yii tey dugg ca la mu waru dugg bu sàkketu woon sàkketu wu amul buntu dugg ca waaye dana taxaw ci biti di ko jël la mu war a am. siiw na. li ngay njëkk a déggee ci waxtaan wii doonte nuruwuma aw waxinam mooy li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na nit ñi bu ñu doon daw seen wërsëg ni ñuy dawee ak dee wërsëg di leen dab ni leen dee di dabe kon mel na ni foo mën a nekk ci àdduna doonte nekkoo ca la nga war a nekk sa wërsëg wela sunu borom bindee da nga ci jot. bu loolu jàllee ñu war a xam ne bu sunu borom bindee lépp itam teewul ñu war di jaar ci buntu yi mel ni jàng alxuraan ak sabablu bu wér ci wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala. naka noonu jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaare loxo waaye gis nañu li sëriñ bi mottalee wax ji tey dugg ca la nga war a dugg loolu nag mel na ni ñi ëpp ci waa dëkk bi jafe na leen te mooy li ëpp solo. mel na ni Fatxul Mannaan sëriñ bi leera na fa tuuti ci loolu ba muy wax naan boo gisee sa diine doyadi wala sa wërsëg wàññiku xamal ni wax nga loo war ta wax. léeg-léeg nga gis koo xam ni day farlu lool ci def lu baax la koy jafe moo di wattu aw làmmiñam. bu ñuy wax wattu aw làmmiñ nag ak neen képp moo tax waaye lu mel ni jëw ak fen daanaka mooy xaru wallahu alam. am na ñaar ñoo xam ni ay soxna lañu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaluwoo dana leen bu ngeen di jàng bismillahi fi nii fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg. siiw na. lu ñuy xamee ci lii moo di màggaay xasida gii ndax daa mel ni ku wér xasida gi ba mu jeex da nga xam ni lépp ci sunu boroom la jëm. am na ñuy wax ni gaaw na lool ci àggale nit ki yàlla subhanahu wa taala wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo nee na ku bëgg a agsi ci man ci bu gaaw del jàng sama xasida yi. ku bëgg a agsi ci man ci lu dul benn jafe-jafe del naan kafe. siiw na. mel na ni xamoon nañ bu yàgg ci ay waxam ni xasida yi ñoo di tànkam kon mel na ni lii day gën a leeral loolee. kafe itam mel na ni ku am dara ci ak seetlu xam ni kuy bëri looy jàng ay xasidaam da nga koy bëgg ci bu wér. mel na itam lu diis la loo xam ni ku koy bëril te doo bëril lee du ñàkk ngay gis ay wàññin ci moom wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu taalifee muqaddamatu xidma ba noppi daa tawat ju metti defarloo soxna Faati Isa Jóob laaxub jar bam ca jëfandikoo ba xaw a fiix la ko waxal li nga bëgg mu ni ko bàmmeel ragal naa ko lool. sëriñ bi ni ko bu ma la taxawoo dugal la ca da nga ca ñeme mu ni ko waaw mu ni ko maa la taxaw dugal la ca. yal nañ ko defal na ñun ñii di dégg wax ji am na lu ñu ci war di bàyyi xel te mooy mbirum ëllëg ndax bari na ñoo xam ni bu ñuy ñaan mbirum tey rek la ñuy ñaan fàtte mbirum ëllëg te moo gën a mat a ñaanal. gis nga soxna si bi ko sëriñ bi waxee lii xeem jëmul fenn fudul fa muy mujj ndax xam na ni fii loo fi am balaa yàgg mu jeex te sëriñ bi itam lu mu ñaan jeex na day sax di wéy wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa yeex a julli si suba bam tàmbulee leer naka mu ñëw ñu liqaam mu jiite bam sëlmalee wax ni xanaa li ma def tey jaaxal na leen ñu ni ko waawaaw Mbàkke. sëriñ bi wax ni na ngeen sant yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ci kaw lool ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooku du noddu Moor Jaxate sama noddukat ba waaye na ngeen sant yàlla ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko te mooy texe képp ku aju ci man adduna ak alaxira ba ma ko defalee ba noppi dama xama ni li ñuy xàmmee ku bokk ci yow nag mooy képp koo xam ni bu ñuy jàng say xasida day bég te tàggali koog sagoom. siiw na. war nañoo sant war a xam itam bu wér mboolem li ñuy am ñun ñi ko topp ci ay mbindam la ko def. loolu muy wax ci tàggoog sago moom dañu ci rawante ni nga xamee ne noonu la texey rawante
wa li kulli darajatun mimma amilu. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masamba jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng ci fajar ndax boroom jàng yi da koo bëgg a diglu ci fajar. daa di génne fukki dërëm ak ñaari yu nekk ci ak takkun te mooy mbuus xëy na jox ko ni ko nañ leen ci wutal ay mbubbi sedd. sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ni ko dama bëggoon lii des ci te nga bàyyi ma wutal leen ko. sëriñ bi ni ko waaw waaye dama bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay ma. sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caayam képp ba ñu jàngee ca fajar ba noppi sëriñ bi da leen a woo jox leen cerey ceeb ndawalu ginaar nekk ca kaw ak yeneen ni leen barkeeloo loon lii. ba ñu jigee bay dem mu ni leen gis ngeen xóot soosu ci nekk rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci tegoon loxoom. dama bëgg ngeen xam na ngeen koy jëfandikoo. ba ñu noppee ñëw ni ko dañuy sant ndax li yow rek yaa ñu ko mën a defal. mu ni leen ana nu ngeen di bëgg a sante ñu ni ko xanaa di jàng xasida yi. sëriñ bi xaadallahu allahu maxtaaloo ni leen bismillahi la ilaha illa allahu muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu tàmbali lillahi rabbillahi qad jaadali bihuda kulli xadiman liman taqrimuhu huida. ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. mu mel ni ko tàggoog sagoom dindi kaala gi ñëw ba ci ñoom mu ni leen baamu leen ko. ñu baamu ko mu waxaat leen ko baamu leen ko ñu baamu ko ba muy juróom-ñeent yoon. mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu moo ko joxoon. bam ko koy jox sëriñ bi xaadaloo la waxtaaloo waxoon na ko Isaa kon sikki am na biteel bu tol nii. mu ni ko déedéet Mbàkke waaye dama daan jënd di ci def bam tol noonu. sëñ bi génne ko nag di leen ko sotti bu baax bam jeex mu sànni biteel ba. sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu for ko ba ñu àgganee mu ni leen kaay leen noppalu. ba ñu ñëwee mu ni leen liggéey boobu ma leen di def loo xam ngeen nu mu demee. ñu ni ko déedéet Mbàkke bëgg gi ak ndigal rek moo ñu ci bàyyi. sëriñ bi xaadallahu la maxtaaloo ni leen loolu doy na waar di ndax xam ngeen ñanaaw ñu ni ko waaw. sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen laaf ya ñu ni ko waaw. sëriñ bi ni leen xam ngeen dunq yaa ñu ni ko waaw. sëriñ bi ni leen ndax bokk nañu ay tur ñu ni ko déedéet. sëriñ bi ni leen ndax tàggoo nañu ñu ni ko déedéet. sëriñ bi ni leen noonu la demee man mii ko wax maay ñanaaw li yéen ñi koy jàng yéene laaf yi ñi koy diglu ñooy dunq yi. sax leen ci loolu yi fu ñu jëm ànd te ngeen seede ni loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxeete rek maa ngi ci seen biir doonte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. siiw na. alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin. waxtaan waa ngi noonu fees dell ak ay njariñ yoo xam ni xalima lottu na ci bind leen dale ko ci jëfin yi ak waxeen yi. xool leen bu baax sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ci ni mu bëggee yonente bi sallallahu taala wa sallam. dellu xool sëriñ Masamba ray ma ca taalibe ga naka noonu sëriñ Isaa ca xarala ga ca biteel ba walhamdulillahi wallahu a'lam. sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na alquran waxe sunu boroom la ku ko mokkal te doo def li muy digle doo bàyyi li muy tere sunu boroom mën na koo dindi bam set tabbal la safaan ba. waaye sama xasida yi sunu boroom xamal na ma ni rus naa fekk ku ci mokkal wenn bayit ma di ko xeet ci moom di ko tabbal sawara. siiw na. daa mel ni Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo li ko sunu boroom subhanahu wa taala may lépp bu nekkul ci ay mbindam itam la ca ëpp ca la nekk. ay may nag noonu rek lay mën a mel wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaloo nee na xeetu jaamu yàlla yépp bu ci ne gis naa seytaane ñang na fab dédd ndàmm ca waayam mu wan ma ginnaaw bam des xasida muy zikrullahi wasalaatu wa siyaamu wal xajju wa sakkaatu. kon li ñuy war a xam mooy julli
nekkul jëmm ju ñuy daj waaye jëmm ji julli mooy sell wala mu ñàkk sell naka noonu jëf yu baax yépp sëriñ bi nag ku ko xam ni li mu doon jëmale ci sunu boroom àgg na fa sell mën a yem loolu moo tax seytaane set ci wicc wallahu alam dédd mooy lu ñu wërale nàmb mooy boole dàmm ci ay waayam mooy boole ci ay waayam da Sëriñ Tuubaa xaadal wallahu maxtaaloo nee na juróom-ñetti xasaayid yii ku bëgg boo nee yoxoos ci sa bàmmeel gërëmanteeg yàlla subhanahu wa taala gërëmanteeg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama gërëmanteeg sa ñaari wayjur na nga leen saxala jàng boo ko mënul nga wut ku la koy jàngal fa sa kër tiiw na ñu ngi nii ñoom xasida yi mooy aljannatul aajala mooy ashaabul jannatum fi xaadun waxaani ayesa mini wal baladu mooy wajjahatu wàcce liman li tayya ak ahmadu muxniyan wallahu alam mas nañuy laaj Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar la kuy jàng xasida diggam ak aljana muy diggante bi mi ngi mel ni diggante ñaari néeg yi mu génn ci bii tàbbi ca bee te fekk diggante bi ñu mbaar ko ndax naaj wu koy lakk xañ na fi ñu ni ko déedéet mu ni noonu la mel siiw na sëriñ bi day mel ni dañoo bëgg a leeral ni jàng ay xasidaam day woyofal lu bari ci jafe-jafe yi adduna di ko yombal di la sawarloo ci def lu baax li nga xam ni moo tax sunu borom andi la adduna di la bañ loo mooy sunu borom subhanahu wa taala wallahu aalam am na kilifa gu mag bu Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo masa woolu ba mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci diggante fii jumaa ji nekk tey ak armeer yi muy bàgg di tari ay xasida ba mu jubee sëriñ bi mu ni ko fax la anna layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa fekk booba daa soli dal gis nga sëriñ bi xaadaloo la maxtaarloo ci teggin yi li mu bëgg mooy ñépp warmal sunu boroom subhanahu wa taala amul bërëb ba ci haras fi mu ne nekkul bërëb boo xam ni da nga ko fay fekk waaye léeg-léeg mu feeñal ak màggam ci jëmm wala bërëb su ko defee bërëb booba wala jëmm jooju ku ko màggal day mel ni sunu boroom subhanahu wa taala lay màggal naka noonu ku ko màggalul loolu la sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo xam te kii mu doon woolu xamu ko te mooy ki ko war a xamal moo tax mu ni ko ci misaal summil say dàll ndax fii nga nekk màggug sunu borom subhanahu wa taala feeñ na fi lool wallahu aalam daa am bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo toog ak mag ñi am gone gu fa romb sëriñ bi di ko xool bam jàll mu téen xool ci kaw am ku ni ko mbàkke lii xanaa lëf la mu ni ko gone gii dama gis ñu ràngal ko liwaa'ul hamdi mu laaj sunu borom subhanahu wa taala ana ci lu mu nekkoon ba tax mu am daraja ji sunu borom ni ma daa nekkoon ci sa xasaayid yi di ijjantu siiw na mooy liwaa'ul hamdi lay wax noonu mu ni foofu da leen a leeral jafe gu martaba moom yi jafe ni leen jafe gi àgg na ci koo xam ni daa dundoon dund gu yàgg lépp mu koy jaamu yàlla subhanahu wa taala te musu ko cee mooy te yàlla subhanahu wa taala nangu jaamoom nga mu faatu judduwaat defaan noonu ba muy ñetti yoon du tax mu am ko kon loolu jafe na sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo sunu borom subhanahu wa taala da koo dajaleel yu baax yépp moo tax ku leen di jàng day boole jaamu yépp wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo laahu maxtaar lahoo bi muy ñibbisi ci tukki bi mu yegsee Sanosi nga xam ni fa la ko koor ga fekk sëriñ Siriloo laaj na ko fa naka sa yoon wi sëriñ bi ni ko yoon wi ëppoon naa bañ a def andaale naa lu dul jeexati ba faw foofee la binde xasidang maramiya indallahi ahwihi sarmadan bam jeex jox na ko fa xasida yu takku yu mu defee ci biir tukki bi yu mel ni rum naa shukura lasi bil kaafi wan nuuni ak yeneen xasida am na ku ko masa laaj ni ko dama lay laaj alquran ak xasida yi lu ci gën sëriñ mi ni ko yéen xasida yi moo gën ci yéen wallahu aalam fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu li gën ak li gën ci yow fi mu ne suukar baax na waaye baaxul ci ko am tawati suukar xaalis baax na lool waaye am na ñu muy beewloo naka noonu alxuraan li muy baax baax képp ku di murit bu aju ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo xasida yii moo ko gën ci yow bu baax a baax
su ko defee leeral gi moom yaakaar naa taxoo gi moo ko gën ndax man mii di bind danaa jàng ñaari yépp ngir jëmmam wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na xasida yi fu ñu tàmbulee di leen jàng ma la wax laa danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko duglu noyyi képp lu ñu ko àttan def ngir bañ wenn araf raw leen ci. yéen nag yéen a tal ñu koy jàng ngeen di fi wax waaye ku ci bàyyiwul ñuy jàng sama xasida yi nga di ci burxal waxi adduna danañ la burxal sawala te duma ko mën a faj. bépp bërëb bu ñu koy jàngee ku fa nekk di ko diglu fa ngay faloo doo ko yëg waaye ku fa nekk te diglu woo ko fa ngay folli ko doo ko yëg. sunu boroom subhanahu wa taala mooy fal di folli tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa. bu ñu xamee loolu war nañu gën a xam Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo bind na waxe sunu boroom subhanahu wa taala màggal na ko kem ni mu màgge moom sunu boroom subhanahu wa taala. loolu le malaaka yi alayhim salaam xam ba tax ñu koy màggal di màggal ay waxam yi nga xam ni moo gën a màgg ci léppam. su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu yi ñooy def leneen lu bokkut ak la ñu war a def ngir sunu nite ak sunu réer waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa wormaal Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo ndax bu sunu borom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ni moom lay doon wallahu aalam. Sëriñ Mor Gueye mas naa ànd ak waajuram Sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaloo muy andi ay hadiya ba ñu agsee mu ni sëriñ bi kii sama dooma dama ko bëgg a boole ci hadiya yi ma doon joxe. sëriñ bi ni ko bokkuñu àtte. Sëriñ Mor daadi ni sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow. ba mu jébbuloo sëriñ bi ni ko toogal ne mu toog fa yoor yoor ba guddi. bi nu demee ba digg bëccëg mu bind xasida gu tudd Asa min rabbil alamin ni ma xam nga ma sàmm ma ni ko waaw mu ni ma demal yët ko te bu noppee nga indiwaat ko. bi ma jubee sëriñ ma sàmba nit ñi wër ko mu ni ma may leen ma. daa mel ni xetuk sëriñ Bàmbaa ngi may xeeñ. mu ni ko jox ko xasida ga mu daal di koy maas fa sansa mu ni ko dani woon boo noppee nga jox ma yët ko. sëriñ ma sàmba jug taxaw takk ndiggili ba mu dër mu doog maa jox xasida ga. ba ma ko wanee ginnaaw di daw mu daw topp ma yegsi ci sëriñ bi xaadalahoo la maxtaaraloo nestuwut mu yegsi aku ñaqam. sëriñ bi ni ko Masamba lan la mu ni ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi mu noppee mu ni daa amoon ndigal andiwaat ko. ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak ngone gi ma daw topp ci. sëriñ bi ni ko maa ko sant mu daal di dellu. ba tisbaar jotee ñu julli ba takkusaan jotee sëriñ bi ni ko ni ma man ngaa jàpp ma ni ko waaw mu ni ma demal jàpp ma dem jàpp. mu ni ma man ngaa lixaam ma ni ko waaw mu ni ma waxal ma dégg ma lixaam ñu julli. ba timi jotee mu ni ma nan dem julli ji. ñu ngi jullee fii jumaay Njaaréem ji nekk booba tabaxaguñu ko. bi ñu jullee ba mu guddi sëriñ Mandumbe ñëw na fa ak maam Thierno ak Cheikh Ansa Dieng ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. sëriñ bi xaadalahoo la maxtaarloo doon wax ak ñoom ba ñuy dellu maam Cheikh Anta moo mujj ca ginnaaw. sëriñ bi ni Cheikh mu wëlbatiku sëgg. sëriñ bi ni ko kii doomi sëriñ Moustapha Gueye la dafee ñëw ca bëccëg jox ma boppam booba ba tey mi ngi fi ma bëggoon ngeen ànd dem jëfe la ma la sant. maam Cheikh sëgg ba teg sikkim bi fi suuf ni ko Mbàkke maa ngi ñaan nga dimbali ma defe ko nu kawe sama njort. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ma mar xam nga kii. jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ni ma kii mooy Cheikh. daal di jël loxoom teg ca dënnam ni ma ñoo bokk waajur. àndal ak moom di ko xoole sama jëmb bu ëllëgee nga xam maay kan nu daal di dem. wér na lool fi mu ne danañu xam ni am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari. léeg-léeg da ngay gis ci ay nettali yoo xam ni day mel ni du nangoo mbokkoo kenn sunu boroom lekk lay nangoo nekkal. gis nga tey mu ni ko ñoo bokk waajur. nee nañu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo moo wax ni xasida ak wakaana xaqan ku ko jàngal ku ñu jàpp
wala ku nekk ci njàqare ginnaaw gee ànd akum njàpp danañ ko bàyyi bu dee njàqare itam dana deñ kon ñi ngi jàng ci biir waxi sëriñ bi lu bari ci ne dañu xam ni jàng xasida guddi moo gën bëccëg ba tey ànd akum njàpp moo gën bañ a jàpp di ko jàng wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo nee na iblis jam naa ko xeej boo xam ni fu mu dégg ak nodd wala sama xasida yi jam-jam ba di yëngu. wér na lool ci hadis yi ni saytaane day daw nodd yi ak liqaam yi naka noonu xasida yi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo mas naa dajale xasida yu bari takk ko taal ko bam tàkk timis ba fajar ba lépp nekk ab doom mu yabal ñeent ñu amu doom boobee ci seeni yére di ko sànni ci kaw ku ci ne jëm ci ab xibla ba ñu ñëwee mu ni leen loolu ngeen doon sànni du laal suuf ba ilaa yawmi diini li seenub liggéey mooy fu ñu fekk fu ñu may waxtaane ñuy faj xaajo ñooñee fu ñu fekk ñu nekk ci man ci lu dul noona ñuy def ci ñoom la war ci ñoom. siiw na war nañoo xam bu wér ni waxtaane Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo mooy jaamu yàlla gi gën a rëy ci am murit mel na ni itam gis nañu ci waxtaan yu bari yu wuute yu koy firndeel wallahu aalam. mas naa am ñu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo romb ñuy jàng xasida mu ni leen mbaa yéen a ngi ci boole mafatihul bisri man maay mafatihul bisri siiw na loolu li muy tegtale mooy màggaayu xasida gi bu loolu jàllee maa ngi xamle ni doomu aadama ni ko sunu borom subhanahu wa taala binde bari na lool lu nekk ci moom ci ay mbir yu wuute ba tax na gis nga jaamu yàlla yi ni ñu bëree te wuute julli woor joxe asaka aj màkka xeetu jaamu yàlla gune am na lu muy dolli ci jëmm ji ak lu mu ciy dindi naka noonu xasida yi li ñuy bari gu ci ne am na lu muy dolli ci murid bi ak lu mu ciy dindi su ko defee mafatihul bisri ak nooru daarayni li tax murid bu nekk war di ko boole ci li muy jàng mooy leer gi mu lay leeral ak a neexal lañu la tànnal ci mbir yi ndax fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo murid bu nekk am na lu mu bëgg ci yow lu bokkut ak lam bëgg ca bee ci xeeti jëf ginnaaw jaamu yàlla subhanahu wa taala yu mel noonu nag xam ko ak taxoo ko ci la lépp nekk ndax day daal di doon saw yoon wu gaaw wi jëm ci moom wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo mas naa dégg kuy jàng si ndidi mu ni ko yaa ngi mel ni kuy nettali mag jooy yamu daan jooy ba muy gone wër na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo mas naa laaj maam Ceerno ndax daay wurus am na ba mu ko leeralee ak jafeem mu ni ko bu ko amoon ci lay binde xasida ak Ahmadu Muxniyan. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo nee na jaalibatul maraaxibi ku koy jàng du ñàkk mu amug wilaaya daal di ni xam ngeen lu di wilaaya mooy loo def mu neex sunu borom subhanahu wa taala. bismillahi xaadimul xadimu li mu dégg ci loolu mooy taqoo di ko jàng ndax bu waxoon ku ko jàng benn yoon waaye waxul loolu wallahu aalam. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo julli ba sëlmal di bëgg a tombal taalibe yi fekk am na naar bu nekk ci sàppe su njëkk si bi sëriñ bi wëlbatikoo naar ba jige si ni ko mbokki Màkka ak Madina ñi ngi lay nuyu. sëriñ bi bàyyi la mu doon def lépp jublu ci moom di wax ak moom ca biir wax ja mel ni naar ba da koy xamal ni lu baax lépp nga foofa. sëriñ bi xaw a soppi ko wax ni nañu woo kenn ci jàngkat yi tudd aw turam mu xaw a yeex mu waxaat ko ba muy ñetti yoon ba mu agsee sëriñ bi ni ko jàngal waskurullaha fi ayyamin maadudat mu tàmbale xasida gi wajjahtu wajhiya za xurbin min allahi bijaahi ahmada za shawqin ilallahi di jàng ba agsi ci دعوتك اليوم في الأيام مرتجيا ثواب من حج بيت الراسخ الله sëriñ bi ni ko taxawal mu taxaw sëriñ bi ni ko baydu woowu ku ko wax yaa ku xaj umra
te ñu nangul ko yéene yam ab yool ni ko baamu ko mu di ko baamu ba mu mat juróom-ñaari yoon mu ni ko taxawal mu taxaw mu ni ko bayit woowu ku ko wax juróom-ñaari yoon yàq ko xaj juróom-ñaari yoon xumra juróom-ñaari yoon te ñu nangul ko yéene yam ab yool daal di jóg siiw na xasida taysirul asir nee nañu ku ko masaan yor bu Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo di wax ñu may ko daawul nangu ngay jug siiw na Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo nee na mawaahibu naafi li tax mu waye ko nii bëgg ñu bari lu ñu koy jàng moo tax wër na fulkul masoon Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo mi ngi ko dajalee ci yéen Jolof mel na ni daa boole yi mu bind ci géej gi ak yeneen siiw na bi sëriñ bi nekkee njaareem da ko wutaloon néegu boppam ak gaalu boppam siiw na wax nañu ni daana am ñuy sàkku mu won leen ko waaye daana ko waaj lool nee na itam moo mottali xaray yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama loolu moo ko bind wallahu alam Sëriñ Tuuba xaadalahoo la maxtaaloo nee na xasida gi mu tënke hasbunallahu wa ni'mal wakil te moo tàmbalee amdan liman yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar moom laa defoon kaaraange bi may dem ci tukki bi ngoonuk ajjuma bisub gaawu ginnaaw bi ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama aaree ni ma demal dara du la lor wér na lool loolu mi ngi ci irwa un nadim xasida ak asiru mahal abrari Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaar lahoo mi ngi ko tàmbulee Ndar war na Muhammadu Njaay maa beey bayit wa ci njëkk ni ko mokkal ko ba ñu tasewaat wér na lool ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba mu neex wi ci Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaar lahoo wax na ci Nuuru Daarayni bu nit taxawee ci loo xam ni tol na ni ab taxawaayam muy ci guddaay xool ba fa bëtam yem ci ñeenti wet yépp lépp lu mu gis ku faatu ca foofa téere ba bu fa nekkee dana la ramu doonte dañu ko teg ci gaal siiw na loolu lépp dañuy xamal li mu wax ci biir téere bi te moo di yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa sanni gayri ya asimal manni negeem kawe na njottam moo tax kenn du mën a xam ab dayoom waaye nun munu yi lu nu war ci mbindi sëriñ bi ginnaaw bu nu yéemoo ba noppi moo di warmaal leen lu nu man ndax moom mi leen bind tegoon na leen foo xam ni kawe na fa mu tegoon jëmmi boppam da daa toog ci suuf teg leen ca kaw ku koy jàng mu jël alalam di la jox la fajal say soxla di la dig fa ñu jëm lu kawe sa njort ba dootoo soxla daray aduna li jiitu ci warmaal gi moo di ñu def leen ni julli juróom bañ ji wax bu ñu leen di jàng yore am njàpp noonu ma ko leerale ci Nahjul Xawim ila maarifati xasaa'idi Cheikh al Xadim wallahu aalam foofu la njàngaleem sëñ bi ci xasida yi sëñ Alhaaji Mbàkke moo ko doon dajale ngir bëgg jullit yépp jariñu ci yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu jariñaale ci mbooleem ñu ciy sonn ci diglu ak astisaare bi barakatihi xaada lahu llahu maxtaara lahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin